Rewmi 24 TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay. El Malick maa ngi lay ziare bu baax gis naa passation de service bi mais yow moom wax dëgg yàlla bu ñu waxantee dëgg sa passation de service moom kontaanuma ci yàlla xam na ne kontaanuma ci parce que dama gis ku ci wax mel na kuy jéem a indil la ay mbokk ak yaag Mansour Faye ba mel ne ku koy protéger xeet yu demee noonu tey ñun yooyu taxuñoo jóg sa waay projet bi yow yaa yor communication bi di ko gàddu fépp di ko wax ba ñun ñu comprendre ko ñu adhéré wu ci communication bi di ci wax ba mu àgg fépp ci sénégalais yi ki doon wax bi ma gëstoo ba gëstu man damaa defe ne woon mbokku Mansour Faye la mu fa indi mu di ko protéger mais bi ma xoolee ñu ne ma Aada Kumba Njaay la tudd nekk sa mbokk man d'accord naa mu nekk sa mbokk ñëw wax de parce que bu fekkoon damaa gisoon seeru président Ousmane Sonko bi nga xam ne mi ngi woon biir Pastef nekk ci combat bi bu nekkoon ci wetu président Ousmane Sonko wax ma xam ne kii am na légitimité pour wax parce que ci projet bi la bokk mais sa frère boobu ñuy wax Aada Kumba Njaay kooku daa bokkul ci projet bi APR la bokk moom la doon campagnal ci 2024 bi mooy trésorier bi kooku même bu fa ñëwee pour famille kooku warul wax wala soo demee bay ànd ak moom li nga ko war a wax yow grand frère toogal kër ga xaar ñu parce que yëf yi du yëfi mbokk parce que sa frère boobu da doon toog ci garan place yi di yàq deru président Ousmane Sonko da doon toog ci garan place yi di yàq deru Pastef ak ndaw ñi lu nekk mu di ko wax ñun ay information yu leer nañ ñi lañ am mooy trésorier bu APR Daara Jolof kon projet bi du yëfi mbokk projet bi du yëfi xarit loolu daa war a leer loolu dafa war a leer kooku tey bu pexeem sotti woon président Diomaye Faye du doon président fii doo ko fi dégg bu pexeem sotti woon Ousmane Sonko du doon premier ministre bu pexeem sotti woon yow ci sa bopp doo doon ministre il faut yii ñu jéem ci teel a génn arrêté ko parce que yii du dox parce que ñun Sénégal lañ téye nii Sénégal lañ téye information yi ki ci bokk ak ki ci bokkul yëpp ñun xam nañu ko ñun bañuñu ko bokkal ndey ak baay bañuñu sa jabar bañuñu kenn loolu affaire mbokk la leneen la mais patriote gi leneen la aussi leneen la ki nga bokkal ndey ak baay mën naa ñëw toog foofu jël parole jël lépp mais day fekk mu bokk ci projet bi xeex ci projet bi ñu bokk lu ñu gëm mais mënuñu d'accord koo xamante si nii ci élection bii jàll présidentielle bii fa nga dëkk yow mii doom baayam yow jàppalewu la yow dalaa xeex yow bu doon sagoom Bassirou Diomaye Faye du fi toog bu doon sagoom président Ousmane Sonko du fi nekk premier ministre bu doon sagoom yow doo fi nekk ministre moo tax man kontaanuma ci sa passation de service man kontaanuma ci man li may wax day leer man duma ko nëbb duma ko laax man projet bii awma ci ndey awma ci baay awma ci xarit awma ci àndandoo man protéger projet bi laay def ku leen laal ma mais ku ci def loo wërta def dañ la koy wax paa bi amul foofu place amu fa place waxantuma laak nag di fa jël kàddu waxantuma laak nag mel na kuy protéger Mansour Faye mel na ku koy protéger bokk ngeen lii ak bokk ngeen laak bokk ngeen li yooyu amul njariñ li nu amal njariñ mooy ñu liggéeyal Sénégal